jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok. xoolal ma lii mais man daal borom oto yi jaaxal nañ ma quoi yow xoolal bu jigéen mu mel ni yow ñu bala nga taxaw si arrêt bi te fii wóoru sax ñu lay romb va et vient te kenn jëlul la yóbbaale la quoi ah mais lii dafa ñaaw quoi man sama oto laa gaare ma la seen a gaare sama oto kaay ma yóbbaale la fi nga taxaw wóorul fi àll la xoolal ñax yeeg ñoom seen nga taxaw fi yow kese yor sa téléphone tamit en plus mais da ngay xaru wala lan ñoolu ma yóbbaale la kaay ñi dem. na nga def yaa ngi si jàmm danga maa bëgg a yóbbaale man maa demul nag. ak a ñàkk kers mais garaawul mën naa koo muñ xam naa ne nag noo mere quoi parce que du yoon tamit li ñuy la fi romb ba léegi ak sedd bi nii fii mooy loolu quoi mais garaawul bàyyi rek waaw bu nu mer quoi garaaw mën naa la yóbbaale parce que nit ñi tamit yamuñu waaw man instant Dakar laa jëm mais fekkee même jëmoo Dakar sax bu dee kees nga jëm mën naa dëpp yóbbale ba kees quoi mais fii moom la fi bàyyi waaw muy neex muy naqadi du ma la fi bàyyi. muy neex muy naqadi doo ma yóbbaale man dama demul yow tu fii nga ma fekk ma taxaw doo ma fi ba defal comme say morom rek ku ñëw rek romb yéen tam rombal rek. xoola yow giva la sa xol quoi loolu yëpp garaawul xam naa instant da ngaa mer rek waaw da ngaa mer rek mais loolu yëpp garaawul quoi wala man daa am lu la neexul si man bu dee am lu la neexul si man mën nga ko wax man aw ma problème boobu waaw bu dee sama gàttaay bi ak yow ni nga njoolee mais garaawul man jël naa Paris rendez-vous waaw dama war a dem Paris weekend bi di ñëw quoi ñoom am nañ garab goo xam ni boo ko naanee da ngay màgg automatiquement. yow mënoo tolloog man ndax man dama naturel nii la ma yàlla bindee sëñ bi loolu lépp day guddal wax bu fekkee dafa am looy doxi nga doxi ko. mais loolu yëpp garaawul bu dee crédit moo la manqué tamit mën naa la may crédit ndax yaa ngi yor sa téléphone ti kër sànq ba léegi waaw bu dee connexion nga amul mën naa la defal connexion à vie waaw tout le temps ngay am connexion wifi laa lay jëndal rek jox la ko waaw chaque weer may fay yoo ngay connecté wu garaawul. ah yow de xam naa ne mujj nga sonn nag doo dem doxi sa soxla ngir yàlla bàyyi ma man mi taxaw sama taxaw rek man fii ma taxaw nii fii laa dëkk dew ma fenn. non pour wax la dëgg rek man kees laay liggéey quoi mais Dakar laay ñibbi mais su may ñibbi damay bëgg circulation te am waaw circulation bu amee mooy loolu damay guddee yegg kër ga ay minuit laa fay yegg ay 1h waaw ba da ngay fekk soxna si nelaw parce que man gaynde laa am gaynde su ma teel a yegg nii ay problème rek mooy loolu moom laay dawaale quoi mais circulation fii la woon commencé tëngëj la commencé ba yegg mais tey fii yëpp amul waaw te léegi may yegg ak Seras ma Seras moom ba fa yeggee yegg nga Pikine te teel a yegg laay bañ quoi moo tax ma taxaw fii xam nga mën nañ waxtaan quoi yow del bañ rek man may wax waaw man dama bëgg di wax man ma am envie wax quoi sama baat dafa ma neex quoi damay bëgg di dégg sama baat tout le temps yow del bañ rek man may wax. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram pas Facebook.